ndeysaan démb fi may liggéey laa toog di seetaan Ndeye Khady Ndiaye muy def live Ndeye Khady Ndiaye def live booy def live da nga gis ay commentaire ay nit di la saaga ay nit di wax man su ma def live ñun du ma leen tontu mais des fois boo leen tontoo parce que genre Ndeye Khady Ndiaye bu ñuy def live day bëri ay journalistes yoo xam te dañuy suivre ñoo xam te ne ay site internet du ñu yàkkamte du lu jël dara rek dagg ko def ko niñ ko bëggee ñoom pour attirer attention nit ñi pour am ay vues ci loolu rek la ñuy dox Ndeye Khady di tontu commentaire waa APR yi ko doon saaga ak ñi ko doon wax naan ko ay jot nga xaalis léegi gars yi jox nañ la ay millions bu la neexee def li def la maa ngi koy suivre mu leen di tontu mu leen réew mi man maa ko moom su ma neexoon tey léegi woo Bassirou Diomaye Faye nangam loolu waxin la muy wax mais ku xam Ndeye Khady Ndiaye xam ne du kuy woote du kuy laaj wala du kuy ñaan place bii mu nekk tey bu fekkoon te ne am na ñoom te buñ ko nekkoon tey dañ koy monnaie dañ koy jaay mais kii bu doon jaay ngorom jaay na ko bu yàgg xaalis tax koo jóg amul milliards yu ko liñ ko dugg kii du ñoom kii tànneef la ci ñi nga xamante ni dañu waroon a jaar ci yoon Ousmane Sonko bi tànneef la ci ñuñ tànn la bokk moom capitaine Touré tànneef la moom docteur bi nga xamante ni moo doon gynécologue bi tànneef la ñoo xam ne dañ leen a tànn ci biir sénégalais yi bari wuñu position bi mu nekkoon ay waay ji la bu fa mat tropam nekkoon ay bu fa Françoise Hélène Gaye nekkoon position bi mu nekkoon bëri na sénégalais yoo xam ay bu fa Aïssatou Diop Fall nekkoon kon jaay na ngorom bu yàgg de mais kii du koy jaay ngorom te ñun patriote xam na ko xam nañ ko te moom mii sénégalais xam nañ ko du koy jaay ngorom te mun leen ko teg pression mun leen ko dool def naa pression nguuru Macky Sall ak pression pressu Macky Sall bi mu dund moom du tey jii ngeen ko mën a yëngal c'est pas possible ñun patriote xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax am jom nangoo liggéey wax jaar-jaaram lu ko neex mënoon na ko am wax na dëgg su ko neexoon tey am lu bare bu ko président Ousmane Sonko joxul président Diomaye jox ko bu ko soxloon ñun patriote ñu jox ko loolu dëggu wér péng la mais liggéeykat la mënu leen koo yàq mënu leen koo sosal ubbi na cosmétique am muy dox depuis des mois depuis des années sax laay wax di góorgóorlu musta bàyyi ko tuddee ko turu institut ba mu yoroon dolli ci cosmétique sénégalais yi di fa dem di jënd muy liggéey jàpp njàmbura mais mënu leen ko may jàmm mais mënu leen koo yëngal tamit loolu laa bëgg ngeen xam ko kii sëgëm 2021 2022 2023 la séddee wul du tey lay séddee di bàyyeeko mais démb live bi seetaan nañ ko muy tontu commentaire moo tax man su ma def live bi moo tontu commentaire muy tontu commentaire gars yi profité tu dagg loolu nga xam ne mën a dox naan su ma neexee président Diomaye léegi laa koy woo te man leer na ma ni mos a déggante président Diomaye ndaxte duñ ko influencé ñu ko ci dara lépp lu mu def ci xeex biñ doon xeex ci dëggam la ko defee dëgg boppam la ko doon xeexal dëgg ak njabootam ëllëg moo tax mu doon xeex tànneef la maanaam ñi nekkoon ci yoonu président Ousmane Sonko bi depuis Sweet Beauté ba bi ñuy jugé ñëpp ñi ci jaar doon dem tribunal ñëpp ay tànneef la duñu sénégalais nii moom ci la bokk capitaine Touré ci la bokk docteur gynécologue bi ci la bokk ak ñeneen ñoo ñëpp ay tànneef lañ duñu nit nii comme yéen tukkuñu pression du xaalis donc xaalis moom yéen la tiital mais du ndaw si ñun moom dañ koy sant di ko gërëm mënu leen koo yàq yàlla xam na ko. ziar patriote Madiambal Diagne dafa fenati fen wu rëy Madiambal te bii yoon Ablaye Wade la fenal nga xam ne ndeysaan Ablaye du mag la du toog naan da koy weddi mais xam naan waa PDS dinañ ko weddi bu baax a baax ci fen yi nga xam te ne fen na ko Madiambal dafa bind benn livre ci biir livre bi mu wax ci wax joo xam te ne dañ Ablaye moo ko wax mais dafa jël wax ja créé ko contextualiser ko maanaam indi ko ci contexte bi mel ni ku bëgg a wax ak ñoom Sonko mais dañuy wax ja Ablaye da ko wax mu ne Ablaye Wade def ni bi mu jëlee nguur gi situation mu ne Ablaye Wade nee na situation bi mu fekk réew mi doy waar goo xam te ne mu ne comme si Abdou Diouf bàyyi fi dara mu ne doy waar goo xamante ni nee na moom loolu ñemewu koon a wax parce que bu ko waxee nee na kan mooy taxaw wax si waxu situation boobu ci réew ba pare fa bailleur de fonds yi ñëw di fa def seen xaalis bailleur de fonds yi di fa def seen xaalis maanaam ñoom Sonko la bëgg a waxal mu jël ay wax ja mu ne ay waxu Ablaye Wade la fenal Ablaye Wade Madiambal loolu la def mu ne quand on est à la tête d'un pays on doit se montrer conciliant surtout si c'est un pays pauvre. Si je disais la situation véritable du pays quand j'avais trouvé le pays, personne ne financerait nos projets. Abdou Diouf et les socialistes en 40 ans n'avaient rien foutu et avaient fait du n'importe quoi. Mais je ne peux pas le dire. Je présente les choses de la manière la plus belle. Maanaam mi ngi waxal Ablaye di ko sosal mais ni ko Ablaye dafa dem bu wax lu dul dëgg pour am xaalis dugal ci réew mi Madiambal ko bind. man leen woon ni Madiambal li mu bind nii bari na mi ngi nii texte la koo bëgg nga capture nga lire ay kàcc la waxul dëgg. gis nga Abdou Diouf bi mu fiy jógee
dafa fekk réew mi man dafa ñëw defar réew mi defar programme saaxo lum ñëpp xam nañ ko def benn programme plan d'ajustement structurel boo xam te ni fii la fekk ñu bari am na maire bu ci waxoon ba ma tegoon ko sama page bii nii assainir réew mi ba bi muy dem tous les signaux étaient au vert Sénégal tous les signaux étaient au vert te dinaa leen indil preuve bi léegi loo xam te ni xale yi fekkewuñ ko mais mag ñi seetaan sama page bi dañ ko déggoon nañ ko dinaa ko teg léegi tous les signaux Sénégal lépp a leeroon bailleur de fonds yi pare ñëpp pare parce que dañu defoon maanaam lu bëri lañ defoon wàññi salaire yi gérer dëkk bi ba lépp vert Abdou Diouf situation boolu bàyyi réew mi jox ko Ablaye Wade ci boppam mu toog na ak Serigne Saliou je me rappelle très bien mu ni ko Sénégal instant bi nii mu ni nit ñi ñooy njëkkante pour dugal seen xaalis ci réew mi mu ni fu mu dem bu laajee juróom ñu jox ko fukk yemul foofu ma tegal leen li nga xam te ni moom la Idrissa Seck waxoon ngeen déglu bu baax mook Ablaye Wade bi ñu duggee ci bureau bi Ablaye Wade mu taxaw bi ñuy soog a falu ma tegal leen yéen xale yi musu leen ko dégg xëy na li Idrissa Seck wax ni moom la ko Ablaye Wade wax dama leen koy tegal ngeen dégg ko histoire la nag Idrissa Seck dafa bindoon benn livre benn audio tuddee ko lui et moi lui mooy Ablaye Wade moom mooy moi foo leen déggee mu ni lui mooy li Ablaye Wade wax foo leen déggee mu ni moi mooy moom li mu wax ma tegal leen li Idrissa Seck waxoon ci lui et moi mook Ablaye Wade bi ñu faloo ba moom mu gunge Tanor ba Ablaye Wade gunge Abdou Diouf ñoom ñaar ñu ñëw ci biir sa bureau bi mu ni Viviane Wade may ñu ñoom ñaar ñu toog ñu waxtaan déglu leen bu baax li nga xam te ne Idrissa Seck moom la wax ni moom la ko Ablaye Wade wax pour ngeen xam kàcc ma jàmbal jaa ñi nii. Chers compatriotes, chers citoyens du monde, amis de notre cher Sénégal. En mars 2000, l'alternance survient, portée par une immense espérance, celle du SOPI, exigeant plus de démocratie, plus de transparence et d'équité, plus de justice, plus d'opportunités pour chacune. jaru ko Ndeye Khady def na waaw góor ba pare lu dëgg ñu ngi koy masawu coona mais démb moom xam nga ni def na erreur non génnaat bi nii sax amul ku muy waxal de kan lay waxal di tontu ngelaw li waa APR zéro lañ ana waa APR a ngi dox waxal kan mooy waa APR kan la waxal non xoola bu ma sañoon dëggantaan daal coow li fi amoon daaw noppi gi la ñuy xaar ba tey noppi léegi xoola booy coow nag ba justice ñëw yanu li nga doon coow mais yow nga war a noppi fu mu toll nii comme loi bi génnee nañ ko te dinañ àttewaat lépp waay kii na lal basang waaw xaar say dëgg wala du noonu mais maa moom réew mi maa moom lii réew mi moom wax dëgg yàlla sama wàll de moom moomu ko moom wax dëgg yàlla te wàll keneen ak keneen moomu ko xoola ba pare gis nga maa moom nangam ci lu mbooloo bokk boroom xel du ko wax moo tax mu waxee nii du dëkk waaw non loola na bàyyi quoi man loolu sama yoon new ci de damay wax ba ngeen ne ma noppi waxama fi indi de damay wax rek man man nag nii laa mel damay wax fekk néew leen ma noppi du ma noppi mu ne bu gaaw rek ci Adji Sarr bi nga xam ne national de Suisse. fàttali rek ci internet bi ko joxe confidence rek yow di suul bu baax foog ngeen ñu gëstu bu baax a baax. loolu tamit est-ce que mën na nekk parce que Adji Sarr fa mu nekk ngeen xam la dafa nekk kenn condition la nekk. xam na ñu ne sax Suisse pour nga am fa nationalité. waaw non xam nga Adji Sarr problème am mooy li ma ci mën a wax te wax ko. fa mu nekk nii léeg-léeg saabu sax day am problème. waaw. am na ko xam ne bu ko ñaanul bëgguma tudd turam du am sax saabu. non waajaa nga Europe kenn kaa nga Europe kenn kaa nga France
ñoom lay tiis ay soxla ñoo koy dimbali ku ñuy dimbali nag wax dëgg yàlla mënoo génn na ngay nuñ lay gisee ba di la defal nationalité xoola affaire Adji Sarr dafa am ñu ko yor di ñu masse courant pour muy dox xoola affaire Adji Sarr courant bi koy doxal ci ñun la nekk xam nga loolu bu ñu bàyyee day nelaw léegi du ñu bàyyi mu nelaw dañ ñuy roog prise bi ñun ñu di ko doxal xoola am nga nationalité amoon nationalité affaire yooyu yëpp xoola amul sens du dëkk Adji Sarr moom Adji Sarr international la wax dëgg yàlla waaw kon defe naa ni buy dem nationalité naa en tout cas daal lu ma la mën a wax te wax la ko te mun la ko jox fii am na ko xam ne léeg-léeg bu ko joxut saabu sax du ko am bugguma tudd turam nag. comme nekk am na ku génn wax ni Adji Sarr mu ngi jël ci boppam mu ngi ciy jàmm mu ngi am xaalis yorul dërëm fukki dërëm yoru déggoo ma waaw c'est que bu ma doon wax ku koy dimbali xam nga si lan nga koy dimbali mu jóge ci laaxatu bi dangaa mos a gis ku jóge Europe ba ne la romb naa Adji Sarr waaw kon kay kuy fanaanoo yut boo xëyee di nga wàccu waaw xam nga dafa am ay information yi jóge si ndaw soosu yoo xam ni ñun ñoo war a xëy rek bàyyi ndaw soosu mu sedd quoi bañ cee waxati mais comme moom bañ na ba dafa am porte parole di ko yónni muy wër ci plateau yi wax dëgg yàlla en tout cas moom barkeel na ci li mu def de boo amee ponkalu magum jëmm nga xam ne fu ne nga koy yónni muy wax ay musiba te yow yaa koy yónni yow miy góor war xam nga góor lu tax ñu ne ko nekkal njiitu jigéen pour bu jigéen bi juumee mu conseillé ko mu góore mais fekkam góor googu lay yónni en tant que jigéen góor gi di ko defi yaa ngi dégg kon kay mooy loolu xam nga lu ma la wax rek am na ku muy yónni noonu magam jooju kooku xanaa am loo Adji Sarr bu góor la Adji Sarr bu góor la ah mu ne non xam na ko mooy kii rek borom mbagg yi bu mel ni porte montre rek lexi woow yi yaa ngi dégg yow xam nga ko ak kanam gi mel ni loke moom laa wax de waaw di wër plateau yi moom war na gërëm Adji Sarr de gërëm njombe Adji Sarr gi bu dul woon njombe Adji Sarr gi du lekk du naan moom oui te man nag damaa defa ni défendre lu bon boo demee bañ jox la ci coupe bu laaxiraa waneel coupe bi rek yow waneel coupe bi rek xam nga dafa xoola dafa am loo xam ni xoola wax naa la fii ne la même bi ñu nekkee ci coow li dossier viol médecin moo koy àtte am na wala am du dëgg mais ñun dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci palaat ba appareil Aline ngir yàlla ak yonent bi ñu doon génn naan am nañu vidéo Sonko xanaa ñoom tamit dinañ leen woo laaj leen vidéo yi ñu doon wër si plateau yi di wax ñi ngeeg ay vidéo Aline ngir yàlla ñooñu nañ leen woo ñu doon jënd kele bi tamit nañ leen woo am na wala am da nga daan gis dëkk bi ni mu toll nit toog naan am naa liiwu Sonko am naa ko moom kay bu ma ko kiiyee mu kaa Aline ñooñu tamit dañ doon xam bu matt mii taal réew mi léegi est-ce que man justice du ma la woowal ñoon ñu laaj leen vidéo yi xoola bu ñu nekkoon ay borom xel nii xanaa am la bu ma nekkoon Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bu ma jëlee réew mi benn hôpital laay njëkk a ubbi xam nga ban hôpital laay ubbi hôpitalu Nduulaan yóbbu fa ñii dul ñu mocc seen fen yi am na fen yoo xam ne foog ñu mocc ko yaa ngi dégg xoola man mënu ma comprendre man laa wax de su ma toog du ma toog di waxal sama moroomu góor loo xam ni su ma gisee xam ne man damay fen damay wax dëgg Aline fa réew mi tolloon ña tolloon ca foofa daan wax ni am nañ ay vidéo Sonko mbir mi dëgg la mais ñooñu lan lañ naroon ci ban intention lañ naroon ci réew mi c'est important de justice ñooñu justice na ma dimbale ngir yàlla ñi doon wax ni yor nañ ay vidéo ñoom tamit nañu ñëw indi vidéo yi du dëgg mais nag am na ko xam ne nii njombe Adji Sarr yi moom war na koo ñaanal parce que ci biir njombe li ci la tedde mais booy défendre njombe musiba bañ jox la ci coupe ngay taxaw naan dafa am ñu mun na xari bu laaxiraa yow indil coupe bi rek indil coupe bi de yaay meilleur chroniqueur défendre lu bon indil coupe bi rek yaa indil coupe bi rek
d'accord indil coupe bi. nañu jàll